dal leen ak jàmm ci xibaar ñu wax ci lu soxal ay kàddu kii di Amadou Ba bu Pastef moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom di dalal xelu askan bi waaye itam di leeral ci candidature bu Ousmane Sonko xamle ne nag moom Ousmane Sonko nag ba tey ab candidat la koy firndeel nag bokk na ci conseil constitutionnel nee na ñoom nag dañoo neenaloon radiation ñeel lu soxal mbirum contumace bu Ousmane Sonko ni loolee nag mënul nekk ci seeni publication bu mujj nag bu ñu amaloon doon fësal liste bu candidat ya moom nag Amadou Ba bu Pastef nag daal dina xamle ni candidature bu Ousmane Sonko nag mennam papier képp la manqué woon te nag muy attestation ba ci noonee nag mu xamle ni boobulee attestation nag ki nga xam ne moom mooy directeur ba nag moom moo bañoon ba lànk ne du ko jox te nag ci loo xam ne tegu ko ci yoon ne nag moom directeur boobee sax dafa waroon jox ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko li nga xam ne nag moom mooy attestation waaye nag yombalu ko ba noppi nag bañ du ko jox nee na mu nekk nag mbir moo xam ne day firndeel rek la nga xam ne ñoom def nañ ko waaye nag teewul kii di Ousmane Sonko moom mën na bokk ba tey ci élection présidentielle yu ñu dëgmal mu nekkoon ay kàddu ki nga xam ne nag moom mooy Amadou Ba bu Pastef nag nekk mandataire Bassirou Diomaye Diakhar Faye di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne Info 2S TV ngir ngeen di wéy di am suñuy xibaar.